dégg man mosuma mooy yàlla te dégg mooy tama dégg mooy tama dama lay taal de dégg dama lay taal. lii duma ko ree. dégg dama lay taal de dégg boo ma ko waxaatee dama lay taal. maa ngi jégalu dama lay taal de. maa ngi jégalu dama lay taal. maa ngi jégalu question la rek. waaye ndaw Samba. mais gars yi jaar naa leen bu baax a baax tey sëñ Dame Seck lañ invité tey mais gars yi dama bëgg ngeen di abonné nag di like vidéo yi sëñ Dame laa jël dégg lan moo tax mu yeb la est-ce que mag ñi sax yab nañ la. man dégg mag sax ñemewu ma waxuma laa gone. question la dégg mag sax ñemewu ma. maa ngi jégalu. mag sax ñemewu ma waxuma laa gone. sëñ Dame nag daa mel ni question bi metti na la de sëñ Dame dama bëgg rek nga wax ma sa diggante ak yàlla nag ndax yow mosoo mooy yàlla. man bi ma doonee am daam ba ni ma toll musuma mooy yàlla musuma caaxaan faj aajooy jaam ñi. mosoo xëppante ndox. ah loolu moo ma jaaxal nag. xalaatuma ko dégg jide teewaay de. hee sëñ Dame aalo na nag sëñ Dame de moo ngi woo jinne yi pour ñu ñëw jaxase plateau bi non sëñ Dame bàyyi loolu waaye bul def loolu. dugg naa ci garde borom jinne yi de. waaye ndaw Samba. dina ëpp loxo de sëñ Dame maa ngi jégalu. woy sama ndey dégg yow de am nga problème tey yaa dugg ci garde sëñ Dame yow xamoo sax ki nga ko seegal tey sëñ Dame aalo na de aalo na mer na trop tey nga arrêté émission bi waxal caméraman bi mu arrêté émission bi. dagal émission musal mu ñu doog a yeggal émission bi sëñ Dame maa ngi jégalu de barke al. teewaay de. ferme-moi. alxuraanu karim ñëw ma fi woon ngir jooyloo la billaahi wallaahi wa taalaahi maa ngi koy jégalu wér-wér. oh ndeysaan dégg rek daw na yaram mais dégg da nga koy jégalu rek kii borom baax la quoi borom xol bu naas la quoi baalu ko. waa dégg tooñ moom lu mu rëy jéggaloo ko sut moo taxit jéggal nañ la ci xol bu seddu gi man moom képp ko ma tooñ boo ma jéggaloo rek man dama lay jéggal. waa sëñ Dame moom xol bi dara nekk si moom sëñ Dame day baale de waa waxal ak dégg pour beneen yow mu bañ ko dalaat quoi di moytu. yu mel nii nga di ko moytu ndax yu mel nii boo ko moytuwul rek mën a andil jafeñ-jafeñ même bu ma la jéggalee martaba bi mu loolu mooy tax. waaye ndaw Samba. waa sëñ Dame affaire bi moom warul yombee noonu quoi dégg war na joxe dara moo la tooñ bu pare jooyloo la bu pare nar la jéggalu noonu foog mu joxe dara. waaye nag dégg tamit tuub gi da ngay indi dara da ngay indi njëgu góor mooy war a ma mën laa jéggal nga mën a am jàmm. teewaay de. ferme-moi. waaw kon dégg yow xoolal noo def rek ak siñ bi xoolal noo def rek xoolal loo ko jox rek mu baal la ndax ki moom xam naa bu la baalul du baax de. faaw nga day ànd ak dara pour ma jéggal la moom faaw day ànd ak tawasul dara. waay man te maa naaw benn yoon noppalu man. sama xaalis ma ko bàyyi ci oto bi. lii duma ko ree. dégg amul na xasaale de amul sama xaalis dama ko bàyyi ci oto bi amul dara kii foog nga jox ko dara xoolal loo ko jox rek bu dee 20 000 sax baax na. loo tuubee 20 000. ñeenti junni mën na tuub de. moo ma jaaxal nag. jar na tooñ sax chaque jour. waaw 20 000 moom 20 000 moom bu doon ku ma tooñ jox ma 20 000 moom dana baax lool moom waaw waaye. sëñ Dame kay waxatoo dara jegam dégg jox na la 20 000 francs pour jéggalu mais sëñ Dame dégg naa sa jinne yi dañ lay waaj a génnal benn son. jinne lay wayale son man samay jinne ñoo dàq jàng nit xasida. waaye ndaw Samba. ni ni riime xasida beneen mbir la te dañ may jàngal. teewaay de. ferme-moi. waaw sëñ Dame déggoon naa loolu kay dégg naa sax yow son yi nga xam ne jinne yi ñoo ko génne yow son yooyu ngay déglu quoi doo su déglu ay son yu nit. man samay son yu ci bëri sax may déglu samay jinne koy jàng. yow doo déglu jinne yoo xam ne dañoo man alxuraan miin xasida. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. pour ngeen bàyyi ci xel bu leen defee ne jinne yi ay ñu ci bëri ay kàccoor lañu am na jinne yu set wicc sell. waa sëñ Dame loolu nan la mën a nekk jinne bu set sell xanaa kon dañuy jaar sa loxo ba pare xanaa dañ leen di tarbiya setal leen xanaa. sëriñ Dame tàggat leen yar leen. dégg nga wax bi ñu koy defal ay mission di jàng xasida yi xam nga man ku ma xam ne man du ma déglu ay musique ak yooyu. loolu wax la déggin la laaj. sëñ Dame ko la bàyyi ngeen doo déglu musique yow kon sëñ Dame lan ngay déglu boo déglu lu musique lan leneen ngay déglu kon yow. man xasida rek wala alxuraan jeex na. sëñ Dame Seck. lu la jafee waay yomb naa waay. lii duma ko ree. waay dégg lu la jafee waay yomb naa waay. gis nga lu jafee rek yomb na waay waaye kenn xamul dara loolu mooy lan.
ooy man te maa naaw benn yoon noppalu man. waaw mais sëñ daam loolu kay xam nañ ko moom sëñ daam lan moo tax sa yaram bi di tàng nii mbaa yow doo dem ba yàq émission bi bul yàq émission bi waaye. émission bi dana yàqu waay loolu mooy lan. waaye sarax ma ñu eggale ko. émission bi dana yàqu loolu mooy lan. sëñ daam dimbali ma ñu. moo waral ñu ne nit ñi xamuñu dara. loolu moo ma jaaxal nag. te sëriñ daam di fi saaga ay jinne taal otoom di dem yoonam jinne bu ko jegee mu ruyal la nga ruy lan moo waral ñu ne ñëpp a yem. loolu moo ma jaaxal nag. waaw sëñ daam bul yàq émission bi bàyyi ma wax ak gars yi ñu bàyyi di wax ñëpp a yem ñëpp a yemuñu sëñ daam moo nekk si kaw gars yi. askan wi nga wax. loolu nañ ko baax. pour émission yi di mooy mën di génn nañu ba loolu sëriñ daam buñ ko tëkkaleeg benn sëriñ loolu laa bëgg mu leer nañ ñi ci bopp nit ñi. cey sëñ daam di yaram bi day tàng rek moom day àllu rek dégg waxal ak kii bokk kii jinne yi lay nekk di waxal wala nu mu fa demee. bu may ñu rek ñu yeggale ko parce que xam-xam la ñu bëgg a waxtaanee mais sëñ daam yaakaar naa yaram moom dafa teel a tàng. moo ma jaaxal nag. sëñ daam am na benn bruit bu may dégg de bu am doole sax mbaa du sa gars yi wax leen ñu dem ndànk dégg laajal kii li tax mu naan def leen ndànk. ndànk rek ndànk. lan moo xew ba nga naan ndànk ak koy waxal fii. waaw bu ma tàngee rek en général jinne yi dañuy ñëw. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. waaw bu ñëwee rek te ñoom bu ñëwee daanaka li ñuy def mooy bu ma leen joxee ndigal rek kamaaj leen def yëf yi émission bi am fi. waay de. kon de sa yaram warul tàng moom jegam bu tàngee rek tam jinne yi ñëw mais dégg laajal sëñ daam ndax jinne xale yi la wala mag yi. jinne xale yi wala mag ñi. jinne xale yi waaw. waa mag ñi bokkul mag ñi dañoo xam lu bëri bëri xale yi nag ñoom dañoo xaw a sopp tuuti. waay de. mais sëñ daam am naa benn question quoi damaa xamul jinne day ree wala day yaru affaire yooyu noonu leeralal ma si tuuti waaye ma dégg. jinne moom lu la réer ci jinne rek seet ko ci doomu aadama yi am na ci doomu aadama yoo xam ne noonu lan sobe am ñoo xam ne noonu lan amee ak dal am ñoo xam ne noonu la amee ak yar. waay de. nii rek la demee pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax gis nga jinne du dara kim jaaxal mooy ki ka xamul rek mais boo eggee fenn fi ci tur yàlla jinne yi dañ lay feeñu. si bi ñaay mi na saytaani rajimi. jinne feeñu ma doy na sëg sëñ daam man kay jinne moom doy na sëg jinne feeñu ma joomal ma fii nii may dof non. di jébbalu ci yow. foo na jàkk foo na tëll ñoo xam ne kii borom mi mbir la loolu rek la nag. léegi ki ka munta am moom waa léegi dégg ki nga xam ne munta am ay jinne munta am xam-xam waa léegi bu saboote woon ñi ko am nu mi def. loolu moo ma jaaxal nag. waaw sëñ daam yow moom gars yi dañ la war a déggal quoi dañ la war a nangul xam ne yow mu yaay borom jinne yi gars yi moom xamuñu dara amuñu ay jinne moom. lii rek la man na xoolal ku nangoo ak bañ a nangoo ci yam man damay dem loolu moom pour mu leer. waay de. waaw sëñ daam moom gars yi dañ la war a nangul quoi yow nga ne da ngay dem yow foo jëm da ngay daw wala da ngay dox foo jëm. ku nangoo ak bañ a nangoo ci yam medul jëlal nangoo ak bañ a nangoo ci yam nangu ak bañ a nangoo ci yam. sëñ daam yaa ngi fëgg tànk de mbaa du da ngaa nar a daw yow mii daa mel da ngaa nar a daw de ñi lay jéem a fakkastal nag loo leen wax yow. waaw te ki may yërëm sax mooy ki nga xamante ni damay fakkastal kooku laa gën a yërëm parce que xamul la koy dal. si bi ñaay mi na saytaani rajimi. waaw man xeexkat laa man moom pour réew mi xamee ko noonu man xeexkat laa danaa am yërmaan nag waaye xeexkat laa. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. moo tax bëgguma ko may attaqué. man bëgguma ko yëkkati sama dënn comme ça man bëgguma loolu am naa yërmaane nag waaye bëgguma loolu. loolu dafay ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. waaw dégg comme que sëñ daam nee na day dem affaire noonu la demee kon da ngay affiché numéro sëñ daam yi ndax gars yi mën cee woote buñ ci wootee moom danañ ko jot. di leen fàttali numéro yooyu affiché mooy numéro téléphone sëñ daam Seck képp ku ko ci bu la affiché ay numéro ñu defee ne damay wut xaalis. bul affiché ay numéro ñu defee ne damay wut xaalis. ku neex duggal ci YouTube bi. waa dégg comme que sëñ daam bañ na bàyyil bul affiché numéro yi mais gars yi sëñ daam lañ amoon tey comme invité jaajëf maa ngi leen di gërëm bu baax a baax ba ci beneen vidéo abonné leen like vidéo bi jaajëf.